أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد إخواني المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli ji ñu ngi sant yàlla julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dellusiwaat seen jotaay daara ji di leen nuyu di leen ziara di leen baal waqwaat di ñaan yàlla li ñu dese ci ay fan yàlla mooy ñu mottali ko. li tax ma ne li ñu dese ci ay fan yàlla moo waxoon ne baada audu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim. moo waxoon foofu ci suratul baqara ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام الأخرى. ولم تتك ليسان في آية بير مغنان يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. gis ne borom bi subhanahu wa taala di wax ak doomu aadama, yow mi ma gëm, yow mi ma xam ne yaa ne gëm nga ma, farataal naa ci yow weer wu ñuy wax weeru koor, bokk na ci ponk lislaam yi. waaw nee na nag ni ma ko farataalee ci yow du ségrégation laa def de. ñi la fi jiitu woon di ay yonent, di ay xutbu, di ay ulama, di ay borom xam-xam jiitu la fi lool, ñooñu dañ ko daan noonu laa ko farataale woon ci ñoom, ndax dañ ko daan def, dama leen ko digaloon ñu koy def. waaw def ko nag ni mu waree doo ci jëlee dara lu dul ragal yàlla, ndax ku ne xam ne ne koor ku ragalul yàlla munu ko. fa ngay commencé ba fa ngay yem, koo waxul ne rek wóoruma rek du ko xam. yàlla lan la wax? moom koor nag ay fan yu ñuy lim la ndeysaan. waxul ay weer, waxul ay at, waxul ay semaine, mais dafa ne ay fan rek yu ñuy lim la. mu ne ay yaaman maadudaat. moo tax ma ne li ñu dese ci ay fan yàlla may ñëw àggale ko incha allahu rabbi. di ñaanal nëpp nag jàmm, yàlla yombal lépp. di leen nuyu di baalu ñëpp ak encore comme ni ma ko waxee woon démb. waaye mbokk yi waxoon nañu démb macha allah li ci aju ci weer wi. waxoon nañu ne doomu aadama saa yu dem rek mi ngi bokkaale ponki l'islam, bokkaale julli juróom mel na saak. ni nga koy mën a misaale, xoolal yàlla ni mu bindee doomu aadama, cëram yëpp boo ko dee dogot di nga ci génne ponki l'islam, génne si julli juróom. ñu jiite rek njëkke rek ci baaraam yi, baaraamu loxo yi juróom lañu, yaa ngi ànd ak moom. yu tànk yi loxo yi gis nga bee it juróom la, muy fukk, yaa ngi ànd ak moom. yu tànk ya ndeysaan, yeneen tànk ya ndeysaan, ba ci bët yeeg bakkan yeeg tuñ yeeg ba lépp daal moom ndeysaan macha allah. doomu aadama buy dem daal mi ngi ànd ak moom di dem. yàlla ne ko maa ko def rek ngir a bañ a fàtte ne maa la bind te danga maa war a jaamu, te ni nga ma war a jaamoo ak ni mu mën a toll ci ay lim def naa ko ci yow. moo tax ma wax ne doomu aadama saa yu dem rek mi ngi bokkaale julli juróom ak ponki lislaam. kon nag mi ngi noonu. am dégg nga léeg-léeg nga gis nit ñi di compter sax ndeysaan, waaye dëgg la yàlla njëkk a compter. kon nag su ko defee démb waxtaane woon nañu li ci aju woon ak yéen. di nuyu nag ñëpp nag ñiy déglu fii ba bitim réew, macha allah ñu ngi leen di ziara. ñu nekk ci fajukaay yi, waa sant yi, leen di nuyu di leen ñaanal yàlla malaat bu ngeen mën a tiim rek yàlla na ko yàlla yëkkati. takk der yi ñuy sol teni ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu ci dugg ba génn macha allah ñoom it ziara nañ leen. ñi am aajo yàlla na yàlla faj seen aajo, ñi wut liggéey xëy yàlla na yàlla yombalal leen ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm nag, ñi amul borom kër, ñi amul njaboot, ñi xam ne amuñu soxna, yàlla na yàlla may leen ko fekk moo gën ci ñoom. yàlla dugal suñu xol ci yërmande ci fukki fan yi njëkk yi nga xam ne moom la yàlla wax awwaluhu rahma, ci la ñu nekk. mbokk yi li ñuy waxtaanee tey mooy wàllu naafile yi.
wàllu naafile yi gis nga bu weeru koor ñëwee ku ne ak na nga koy defee ñii sax di joxe ay lim bis bi tey lii lañu war a naafila lii lañ ci war a jàng waaye pour xamal leen ne rek boo gestoo ba xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bind nañu ne daan na naafila fukki rakka ak ñett ñii ne juróom-ñett waaye lu ci mën a am lenn rek lañu war a xam naafila daal soo bëggee noppalu mooy ndollent ñàkk koo def taxul nga bañ a woor mais nag tiyaaba ju baree ngi ci nag waaw yow mi ko bëgg a def daal si sa kër yow mi nga xamante ne yaa ne ca jàkka ji it di ko fa defee am ku la fay jiite lu ci mën a am boo demul foofu dama wax ne ginnaaw boo jullee geewe ba pare lépp loo attan ci ay rakka gannaaw ba nga jàngee fatiha saar boo ci teg baax na saar boo mën baax na aaya genn wàllu aaya yépp baax na nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax lu tax ma wax mooy bañ di dégg tey ñu naan naafile yi télé di ko bind ci télé yi wala ci journaux yi lañ fay joxe yow munoo ko attanoo ko nga yaakaar ne yow mii boo ko deful doo am naafila déedéet boo mënee fatiha te mënoo ay isa zuzilat yooyu ñu joxe wala inna anzalnaahu yooyu mënoo ko kon danga naa waa man ndax man mi kon damay def noonu la wala du noonu ma di la xamal nag ginnaaw julli geewe loo attan ci ay rakka yaa ko xam nga def ko soo jàngee fatiha ba pare nag amul liqaam nag naafila doo liqaam soo jàngee fatiha ba pare loo ci teg ci ay loo jàng si saar ci ay saar yi nga mën wala ay aaya dafay wér loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax macha allah loolu rek moo nekk li nga xamante ne loolu lañ leen doon wax ñu bàyyi ci xel bu baax yaakaar ne ke li muy joxe su ma ko deful awma naafila loolu nañ ci bàyyi xel bu baax xam ne loolu moom amul fu mu tegu ndax faqra'u ma tayassara la wax min al quran dégg nga jàngal li nga mën li la yàlla man loo li nga këru ci quran bi di saar yi jàng ko ginnaaw ba nga jàngee fatihatul kitab nag mooy farata bi ndax julli go amul fatiha julli goo xamante ne ki koy def jàngul fatiha ba mu àgg kooku amul julli waaw kon su ko defee yërmande la niñ ci dugg incha allahu rabbi bu baax a baax waaw di ziar ñëpp nag di kontaan ci intervention yi ñu envoyé audio di gërëm di baalu ak ñëpp baal nañ leen macha allah di nuyu ñëpp nag di nuyu ñëpp bàyyi ñu kenn ñet ci panel yeeg yëpp macha allah Sénégal bi waaw ba bitim réew fépp ñu ngi ziare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm aqulu qawli hada astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin seen mbokk oustaz Hamady Ndiaye wala imam Hamady Ndiaye wala Amen Ndiaye moo doon waxtaan ak yéen di nuyu élèves